Kapooga. Hey, ndey gala nax. Kapooga. Nabu. Nabu tay yi Sénégal yi bàyyi nan la xel. non affaire yi gars yi dañ doon ruube affaire yi. waay alhamdulilah waay. maa ngi nii. waay yàlla na jàmm yàgg Sénégal waay. amiin. soxna Nabou Dash. bébé alma chargeur. aywa commencé na de ndey gala nax. mais Nabou. oui. Nabou wuy ma 5 valises yu yére nga ma may nag. 10. 10 laa la may. jëkkër ji nag gars yi ma wax leen ko di man Adamo chaque weer wala 2 mois mu jox ma 500000 ci social maa ngi koy doog a wax. waaw loolu moom dëgg la moom. suba rek war na maa joxaat 500000 suba 500000. loolu dëgg la. ñi gis leen Nabou Dash mi muy kii nii rek barki yàlla taxaw na en côté de yéen a fi nekk di balaa di wax nii rek da ngeen a dof rek da ngeen a xamul Nabou man xam naa li may wax. loolu dëgg la. Nabou Dash. oui. benn TikTok sénégalais du taxaw am 4000 personnes ci live yu lay seetaan waxuma la sax. amul. 2000 sax bëri na. amul. Instagram yow tu as battu le record yow da ngaa jël record vue yi c'est ça la vérité en fait. mais vérité lu tax sénégalais nangu ko. mais du ñu nangu dëgg. yow yaa ngi nii di wax di fóon sa papa mais 10 millions jar naa fóon. dama ni Adamo yow gis nga yow wan naa la gis nga te li ma la wan. alxuraanu karim ay millions la ma wan. billahi wallahi wa taala kuñ ko jox nga foon sa jëkkër. kuñ ko jox nga foon sa jëkkër Serigne Babacar si appel vidéo laa leen wan ñu wan ma ay millions. chaque weer ñu jox ma man du ma fen lu ma wax dëgg la. billahi wallahi wa taala ay millions la ma Nabou Dash mi wan. loolu kay sama jëkkër su ma joxee ndigal ma dóor ko live and direct may leen bii. jëkkëram bu ko joxee ndigal léegi mu wanaan leen ko de ndax xam naa fi mu ko denc soriwul man loolu leer na ma. loolu dëgg la. waaw sa jëkkër 10 millions la jox ci phone bi. ba pare jox la iPhone. jox ma iPhone 13 xaaral ma jël ko ci sama saak. dañoo demoon restaurant léegi lañ ñëw et tout. jox ma iPhone 13 jox ma Samsung Gold vraiment mooy loolu. mais Nabou xale yi nan lañ war a toppatoo seen jëkkër yi. di foon mu neex di raay mu neex. ñoom ñëpp di dem salon. Nabou yaa wóor. xoolal capot bii de la ma jox bii nga xam ne comme pochette. non xoolal. bii la ma jox ma iPhone 13 bii. mi ngi nii di xale yi di wër jox ma fold bi. fold mi ngi nii. waaw ñii dama def 4 téléphones. ay waay ñii dama def phone bi rek mi ngi noonu. man de 500000 la may man chaque mois suba la may jox 500000. boo xëyee yónneel nit boo xëyee am. 500000 la may jox loolu du dara yow Adamo même bu du dara yow sama rakk nga. tu es mon frère. lu may jàpp di dimbali ay nit social rek ñoom dañ ciy jàpp. loolu dëgg la. waaw. challenge bi nag xale bu jigéen bu ko challenge rek Adamo yëkkatil benn valise yu yëre may ko. waaw très bien wax nga dëgg 10 valises la ñu may. Macky Sall bi. 10 valises la am da ngay jël 5 yi nga def ko ci challenge mi ngi ci pass bi nii abonné leen ñun ñëpp fii ngeen abonné tamit ci Nabou Dash parce que mi ngi wàccee jamono dëgg neexul man sama ay nit ñoo ma woowee ba Europe naan ma Nabou damaa neex. loolu dëgg la. kii rek laa bëgg Kocc yow rek la bëgg. waaw. yow rek waxal ma nag bu ko kenn jege bu kenn jege sama jëkkër. sa jëkkër bu ko kenn laal. bu ko kenn laal man yow laa ko dénk. tey xanaa maase woo ko. non fa la ñu jëm nii fa la ñu jëm nii. ñu ngi dem nelaw yi. mais Nabou xale yi nan lañ war a toppatoo seen jëkkër yi réellement. Adamo. man li may wax chaque jour laay wax. waaw. góor dafa bëgg kër gu set. kër gu sell xeeñ lu neex say loxo nooy say sourire neex nga koy wax lu mu bëgg a dégg. di ko maase di ko toppatoo. di fóot yor say buteelu lem. waaw mu sonnee ne oncle nga jël lem bi may ko def ko tisane jël ñoddanti ko poignardé ko damati ko kii ko vraiment mu yuuxu nga koy fonte du mën a yuuxuwaat. waay Nabou Dash li ngay wax neex na. waaw. Nabou lii la ci jigéen waaye wow mel ne mat. non loolu amul sens
jigéen da ngay nooy saf sàpp di dem salon. ah Nabou yaa dégg. gars yi boo waxee ñu naan cristal baaxul ak lem day def lii. ñu ne lan. ay cristal baaxul ay lem day def lii lem day def lépp a baax. mën na la liggéey rek cristal du defe dara menthe du defe dara pâte dentifrice du defe dara na nga koy jëlee la rek fii dara du defe dara. yaa xam dose boo koy dosé xam noo koy mixé xam noo koy utiliser we jeex na jëkkër yombul Adamo. mais noo doon wax ci xale yu ndaw yi. léegi laa koy joxe fii léegi jox leen ma numéro orange mo nga dugal ko. ci live Adamo lay am may la valise may la xaalis yee la. waaw mais 10 valise la. 10 valise. 10 valise yi nag xam nga nan laa koy may am si man yow yaa may wax kan laa koy jox ak noo ko bëggee. 10 valise yi ku dàq selen si soo bi ma dugal tey. non yow yaa may wax ku ma ko jox rek man xaw ma danga ma naan Nabou joxal kii ma jox ko. jeex na man maa moom 10 valise yu yére yi. yaa moom lépp. maa xam ni ma koy surkidee. yaa xam nooy def. léegi nag ku envoyé wul Kër Brousse doo am yére. xaalis a wax dëgg jaune rek ak numéro téléphone orange money bi ñëw. yére am naa 10 valise yére te man xam nga ne damaa baax damay maye. ku envoyé wul Kër Brousse doo am valise. valise maa lay woow ne la demal jëli ko ca Nabou Daas. 10 valise man maa ngi nii Sénégal laa ne sama boutique ngay ñëw mu jox la sa 50 000. waaw gis nga mu jox la valise man ma jox la valise yére rek. 10 valise yére ku envoyé wul rouge doo am yére jeex na. yéenay xool nag xaalis 50 000 moo leen gënal wala valise yére yéenay xool. waaw jaune rek. 50 000 wala valise yére rek jeex na. nangu nga ni maa la gañe jaune yee fi ëpp Adamo nangu nga ni maa la gañe. non xaaral demagul. non jeex na. non jeexagul de. xoolal jaune yi fi ne yëpp. non jeexagul. Sonia maa ngi lay ziar borom Mina sama xarit bi maa ngi lay bëggee. léegi orange money bi dañ ko dugalal kan nañ ko dugalal borom. non man maa koy maye maa koy décider. 50 000 la 30 000 muy nii. maay décider. xaaral ma tourné leen caméra bi ngeen xool ko bu baax. maay décider Nabou. muy nii 50 000 la gis ngeen ko noonu. lii dama koo teg réserve bu yëf yi neexee bu ma gisee lépp jaune ñu dolli fii tuuti ma tegal dolli leen fi tuuti yéen daal xoolal ba live Adamo bi jeex rek jaune ba live bi jeex jaune. rouge gisoo rouge. gars yi dañoo sincère na ñu ngi def ay. gisoo rouge. billahi 50 000 lay jeex te ay yére. ñaata yére la doomu nday 10 valise. 10 valise est-ce que valise bu nekk deful ay 30 yére yooyu ci biir. waaw gis nga. yéen xanaa soxla wu leen yére. ñoom xale yi xam nañ ma yére. Adamo xale yi ragaluñ loolu sama Facebook lañ may kal. 10 valise su yére. valise bu nekk 30. ngeen di envoyé zone ci 50 000. ku envoyé rouge de yaa moom sa valise. Nabou. yow daal ku mu ne la joxal ma ko valise rek na jël valise. koo may